yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéen a ko moom gaañi bokk leen ko waay. ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabine Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti Tawfekh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. tey ñu war a commencé ci alam yaatihim nabaw lazina min qablihim ginnaaw bu ñu leen waxee ne yéen daal bànneexu leen yóbbalu leen ci àddina seen cër comme ñu leen fi jiitu nañ ko daan defee xuus leen rek ci àddina ak ci mbonte waaye itam yàlla sippi na seeni jëf ci àddina ak alaxira te itam ñu way perte lañ léegi mu bëgg leen di fàttali ne kanaa xibaaru Noox ñëwalu leen ak Haad ak Samuuda mooy nitu Saalih ya ak nitu Ibrahima ya ak asaabu Madyana mooy nitu Suayb ya moom lay wax si nii mu ne alam yaatihum kanaa dikkeewul leen naba'u lazina xibaaru ñi nga xamante ni min qabli naba'u lazina xibaaru gaay ñi nga xamante ni min qabli ñoo leen fi jiit mu ne qawmu Noohin mooy nitu Noox ña wa Haadin ak Haad wa Samuuda mooy nitu Saalih ya wa qawmu Ibrahima ak nitu Ibrahima ya wa asaabu Madyana ak waa Madyana mooy nitu yonent yàlla Suayb ya wal mutafikaatu ak waa gool ba buñ ko waxee mooy xawmu Lóot ya mooy nitu yonent yàlla Lóot ya mu ne kanaa xibaaru ñooñ ñëwadul leen mu ne kanaa xibaaru Noox ñëwadul leen ba yàlla labale ay nitam ak Haad mooy nitu Hóod ya xanaa ñooñ seen xibaar ñëwadul leen ak nitu Saalih ya ak nitu Ibrahima ya bañ mu jëg seen borom bi subhaanahu wa taala bañ ko yéddee mu ne ñoom ñii mu wax la atatum dikkaloon na leen rusuluhum seen yonent ya bil bayyinaati si ay layu leer naññ si ay mu'jisaat mu ne ñii seen yonent yi indiloon nañ leen ay layu leer naññ ñu weddi ko yàlla alag leen mu ne fa maa kaana nekkut allahu yàlla li yaslimahum ngir mu di leen waaj a mbugal li yaslimahum di leen waaj a mbugal nga koy firee
mooy bi an yuhasibuhum bi xayri sanbin rek waaw maakaan nekkul allahu yàlla lees li moom di leen waaje ñu buggal wala mu leen di tooñ déedéet buggal leen te defuñ benn bàkkaar yàlla nee na déedéet def ma ko walakin lu fi nekk nag kaanoo nekkoon nañ yes li moo na di tooñ anfusahum seen bopp yàlla mu ne mbugaluma leen ngir ne defuñ bàkkaar ñoom dañuy def bàkkaar ba pare ma door leen mbugal moo tax fa maakaan nekkul allahu yàlla lees li moom ngir mu waaj leen mbugal walakin lu fi nekk nag kaanoo nekk na yes li moon di tooñ wala nekkoon na yes li moon di tooñ anfusahum seen bopp ñoo tooñ seen bopp mu ne wal mu'minuuna way gëm yi góor yi wal mu'minaat ak way gëm yi jigéen yi baxduhum seen lenn awliyaaw bax di ñoo méngoo lenn yi mu ne way gëm yi góor yi ak ñu jigéen ñi seen lenn ñoo méngoo lenn muy lan mu ne ya'muruuna dañuy digle bil ma'ruuf si lu baax waaye naw na ñuy tere anil munkari si luñ sib bu ko defee wa yuqiimoona ñu taxawal as-salaatu julli wa yu'tuuna ñuy joxe sakaata saka wa yu'tuuna ñuy topp allah yàlla wa rasuuluhu ak yeneen tam ba mu ne ulaayika yooyu la gaay sayarhum dana leen sàkku yërëm allahu yàlla inna allah naka yàlla asiisun aji not la si jëfam ak ki munta aji xereñ la si njëfteefam wala asiisun aji not la si nguuram ak ki mun aji xereñ la si njëfteefam mu ne way gëm yi góor yi ñi jigéen ñi ñoom lees li seen mbir mooy dañuy digle lu baax digle tere lu bon te dañuy taxawal julli joxe asaka topp yàlla ak yonent bi mu ne ñooñu yàlla dina leen yërëm waaw mu ne bu ko defee sax waxada dig na allahu yàlla wala préparé na allahu yàlla almu'miniina way gëm yi góor yi wal mu'minaat ak way gëm yi jigéen yi jannaatin ay tool yoo xam ne tajri dina mu daw min taxtihaa si suufam al anhaaru ay sewnde mooy tool yoo xam ne si ajana la si diggante bi comme tool yi sax day ndox yi niñ fay dawee noonu mu ne tool yi noonu lay mel xaalidina ñi de way bél maanaam ñi de way sax fiyaa si biir ajana ja wa masaakin ak ay dëkkuwaay tey batan yu teey yàlla dina leen defal dëkkuwaay yu teey waaw si biir ajana ja fi jannaati adnin mu nekk ajanaay sax ajana joo xam ne dañ fay sax dañ fa génn mukk wa ridwaan ak si ngërëm mi na laay bu tukkee si yàlla wa ridwaan ak si ngërëm mi na laay bu tukkee si yàlla akbar moo gën a màgg mu ne ngërëm lu jógee ko si yàlla jëm si nit mu ne ngërëm loolu mooy ngërëm lu gën a màgg mu ne saali ko loolu nag mooy dugal gu leen yàlla dugal ajana mu ne alfawsu mooy texe alansim bi aji màgg mu ne lii de mooy texe goo xamante ni texe gu màgg a màgg la mooy dugal gu leen yàlla dugal ajana mooy texe goo xamante ni texe gu màgg la mu ne yaa ayyuhan nabi yow yonent bi jaahidil kufaara jihaatal ak yéeféeri si jaasi wal munaafiqiin ak naafeq yi waxlu te nga xiisal alim si ñoom maa na nga xiisal sa mbugal ci ñoom mbugal mi na métti wa maxwaahum seen tàppuwaay jahanama mooy safara jahanama wa bis sa bon na almasiru mujjuwaay ba léegi nag aaya ji si topp mooy ne ñoom kat dañ doon jëw yonent bi maanaam dañ doon wax si moom wax ju ñaaw bu si mel ne Abdullah ibn Saloon comme doon wax naan la in rajaxnaa ila madinati la yaxrujanna a'zu minhaa al-azal moom bokk na si ñu doon jëw yonent di ko wax yu ñaaw yooyu léegi nag boo ko defee aaya ji wàcc yàlla xamal leen na leen xamal yonent bi ne ko ñoom naafeq yi ñu ngi gëñ ba yonent bi yégée ne ñoom lay jëw léegi ñuy gëñ ne waxuñ ko far aaya ji wàcc mu ne yoxlifoo ne ñu ngi gëñ ñoom naafeq yi bilaay si yàlla na maa xaaloo waxuñ ko maanaam saaguñ yonent bi daal dañ ko doon wax waxi ngaañi ne ñun daal waxuñ ko waaw waaye wala xas sa dëgg-dëgg xaaloo wax nañ kalimatu kufri kàddu weddi yàlla mu ne sa dëgg-dëgg wax nañ kàddu weddi wa kafaroo te weddi nañ baax de islaam yi gannaaw buñ jébbaloo dugg si lislaam dañoo mujj murtat nekkatuñ jullit waaw moo ñu hittoo bi ma si la nga xamante ni lam yenaaloo mënuñ koo am ñi hittoo luñ mënta am mooy yeneen ba mu jógee Tabuk fukki nit si ñoom dañ koo làqoon pour boisee rek ñu rey ko waaw fukki nit si ñoom dañ koo làqoon pour boisee rek ñu rey ko far suñ borom ba mu demee ba jub leen rek yàlla feeñal leen rek ñu daw am ki nga xam ne mu ngi doon amat gëlëmu yonent bi
buñ gisee seen gëlëm yi rek buur rek dóor yaram bi seen boppi gëlëm yi gëlëm yëpp ci jaxasoo ñu daw. booba dañ doon tëru yeneen bi ba nga xam ne sa laylatul xaqar mooy guddi ba muy ñibbi ci guddi lañ ko tër pour ray ko. moo tax yàlla mu ne waa mooy téewoon nañ bi maasi la xam lam yenaaloo mën nañ ko am bu téewoon nañ luñ mënta am maanaam làqatoon nañ pour bu yeneen bi ñee ñi rey fukk la ñoon si ñoom naa feex yi waaye yàlla mu ne seen pexe ma sottiwut ñu ngay gëj nag naan ñun wax ju ñaaw ji waxuñ ko si yeneen bi yàlla wàccee aaya bi ne yéen a ko wax yaxlifoon na ñu gën ñoom naa feex yi bilaay si yàlla na ma xaaloo waxuñ ko maanaam saagowuñ yeneen bi wala xat sa dëgg-dëgg xaaloo wax nañ kalimata kufri kàddu weddi wax nañ kàddu weddi wa kafaro wedd nañ baax de islaam yi gannaaw buñ jébbalu wala gannaaw seen ak jébbalu waa moo ñuy teew bi maa si la xam lam yenaaloo mënuñ ko am si rey yeneen bi lañ bëggoon te mënuñ ko am wa maa naqamoo weddiwuñ illaa an agnaahum loola lu lan leen jëriñ allahu yàlla wa rasuuluhu ak yeneen tëmba min fadlihi si ngëneelam wala si wërsëgam mooy màngam ak yooyu weddiwuñ lu dul loola mu ne fa indetoo boo ndem tuum nañ nag buñ weddee ñoom naafiq yi ñi gëm way neto boo ndem tuum nañ yëkku dina nekk xayran yiw lowum ñeyal leen mu ne buñ tuubee nag dana nekk ngënee si ñoom way neto wala buñ dëddoo nag gëmuñ yàlla nee na yu'azibuhum dana leen bëggal allahu yàlla asaban bëggal aliman bu métti fii dunyaa si àddina mooy ñi rey leen si xare yàlla mu ne buñ dëddoo nag gëmuñ dañ leen bëggal métti si àddina wal axirat ak alaxira ñi si safara ñi bëggal leen itam si alaxira sa safara mu ne wamaa lahum ñeelul leen fil ardi si suuf si min walin si benn dimbale benn aji wëtt min walin si benn aji wëtti wala nasir duñ caagir aji dimbale amul kenn ku leen mën a wëtt si kaw suuf ku leen mën a teye ba yàlla du leen bëggal mu ne loolu mënta am léegi nag aaya gi ñuy bëgg a jàng waa juñ doon wax saxlabatu moom dafa ñàkkoon benn sur mu yéex a julli si yeneen jul ne ko loo tax a yéex mu ne ko sama mbub mii la sama soxna fóotoon ma doon xaar mu wow ndax ñaari yére la am bii tilimee mu fóot bee léegi nag soxna si fóot yére muy xaar mu wow pour mu sol ko léegi bu ñëwee expliqué ko yenente bi wax yenente bi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma am alal mu ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma am alal yenente bi ne ko tee ngaa jàpp si lu la yàlla jox rek doy loo ko loolu moo gën si yow parce que boo amee alal mën na laa mën na la sànq de mu ne ko ñaanal ma rek léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllal loxo mi ñaan ne yàlla yal na nga may saxla ba mi alal waaw yal na nga ko may alal def na ko man mu ne ko ndax bu la yàlla joxe alal ndax da nga si joxe xàq ji si war mu ne waaw danaa joxe bépp xàq joo xam ne war na si asaka si alal ji si asaka danaa ko si joxe léegi nag yonent bi ñaan fekk mu ngi yoroon ay gàtt yi di jur ba bëri toujours gàtt yi di mu dem ba xajatul Medina mu génn Medina dem si benn xur foofu mu jigi mu gën a sori foofa ngir gàtt yu bëri ba mu jigi doon na ñëw timis ak gaye mu koy tardé ngir lan gàtt yi muy yeew ak ratt mu jigi muy tardé fajar ngir yeewi gàtt yi pour ñu dem wët ngir bëri waay rek mu jigi nag muy ñëw tisbaar ak tàkkusaan rek waaw muy tardé tisbaar ak tàkkusaan kon ngir lu muy sàmm waaw moom daal bu tardé timis ak gaye tisbaar ak tàkkusaan mën na koo ñëw waaye mu dema dem ba mu yàgg tisbaar ak tàkkusaan ñëwatut ko dama dem ba mu yàgg fajar ga ñëwatut ko ngir lan gàtt yu bëri ndax tisbaar ak tàkkusaan gi mu ngi koy fekk muy sàmm timis gi ak gaye gi mu ngi koy fekk mu ngi yeew gàtt yi di rat fajar gi mu ngi ko fekk mu ngi yeewi mujj gi mënatu la ñëw sa julli mbooloo ga mujj gi daal mu far sànq yeneen bi biñ farataale joxe asaka yeneen bi yeneen si moom joxe asaka mu bañ ñu ne ko yeneen bi nee na nga jàpp ci sa alal ji asaka mu bañ léegi alalam jooja moo ko toroxal moom Saxlabata mooma ndax dafa ñaanoon alal yàlla yeneen bi ñaanal ko alal yàlla jox ko alal mu dem ba mu yàgg waxtu julli yam doon ñëw sax mu di ko tar waaw bu jëlee waxtu yi ñëw beneen waxtu mujj gi nag waxtu yam doon ñëw sax ñëwatut ko waaw te su baar gam doon ñëw taksaan ñëwatut ko wala bu ñëwee fajar mujj gi ñëwatut ko ndax yooyu yëpp mu ngi toog mu ngi xeew gàtt ya
mu ngi xeewi gàtt yi bu dee timis ak gees mu ngi sa ratt maa xeew ma takusaan tusuba takusaan mu ngay sànni maanaam jur gi bëri na si moom ba maar day taari xamante fu mu jëm ak moom ñu jigi mu dem a dem ba far beew nag bañu jaxase ndax moo jur gi bëri ba jur gi xajatu biir Madina mu tox waaw kon li ko yeneen di waxoon ñëw na waaw na ko mbaa sa alal ji du la sànki mu ne mu gëñ ne bu ko yàlla joxe alal dana si joxe xàq bi si waat waaw kon moom maam alal mën naa bëri ba sànk borom waaw ba sànk borom waaw dana dem ba mu yàgg du weex waaw yenn jaamu yàlla yi sax mën na ko bañ a tale bi alal ja rek waaw sa lay nekk guddeeg bëccëg léegi moom lay wax si nii mu ne wa minum am na si ñoom man koo xamante ni da dana dëlante allahu yàlla ne bu koy la in atay naa bu ñu joxee min fàddili tukkee si wërsëgam mu maanaam si ngëneelam bu ñu yàlla joxee daal wërsëg la na sadaqa na danañ saraxe mu ne am na si ñoom ñoo xam ne ñu ngi naan bu ñu yàlla joxee alal danañ saraxe wala nakku na te danañ nekk mina saaliina bokk si way yiw yi bokk si way baax yi daal mu ne loolu daal bu ñu ko yàlla joxe alal danañ saraxe te danañ bokk si ñu baax ni mooy saxla ba te moom muy wax waaye yàlla mu ne fa la ma ataawum ba nga xamante ni diggée nañ leen min fàddili tukkee si wërsëgam mooy si gënee la moom yàlla baqiloon nañ bii sa alal ja watawaloon ñu dëddu topp yàlla toppatuñ an si topp yàlla maanaam toppatuñ yàlla ba yàlla joxe alal ja ñu nay nanguñu joxaasaka wëlbatiku nag dëddu yoon yàlla yi woowum ñoom moxli doona way du mooyu lañ sax way du mooyu lañ yoonu yàlla yi mu ne fa axaabahum yàlla mu ne ñu mujj doo leen nifaaqan ñi doon naafeq koo xam ne ku sax la fii xuluubihim seen xol ilaa yawmi yalqawnahu dem ba bis ba ñu dajeeg seen borom mu ne nag wala dem ba bis ba ñu dajeeg yàlla mu ne nag ñi mujjal leen ak naafeq waaw fa axaabahum ñu mujjal nifaaqan ak naafeq ku sax fii xuluubihim seen xol yi ilaa yawmi yalqawnahu dem ba bis ba ñu dajeeg yàlla mu ne ñi saxal ak naafeq nag seen xol yi ñu ba keroog ilaa yawmi diin loolu dañ ci seen xol yi kon alal de moo leen sànq kon lam koy wax bu waxee maanaam mën nga te wax ne namm si saxla ba te kese ak ñeneen ñu mel ni moom waaw ilaa yawmi yalqawnahu jëm ba bis ba ñuy daje yàlla bi ma axlafa si li nga xam ne ñii ci li nga xamante ni sëyal nañ ko wala wutee nañ ko allah yàlla maa waxadoo sa lam dëxaloon ak moom wa bi ma kaana si sawa si nga xam ne nekkoon nañ yàgg si bon di ko wéet maanaam wutee nañ se lañ dëxaloon ak yàlla mais maanaam wëlbati ko nag seen saba soos moo tax ñu nekk nga xam ne way weddi lañ maanaam lañ dëxalante woon ak yàlla matale wuñ ko mu ne alam yaxlu ndax dañoo waxoon ne bu leen yàlla joxee sa alal danañ joxe sa ka danañ bokk si ñu baax ñi te alal ji ba mu ñëwee dañoo nay nangu ñuy joxe waaw mu ne itam alam yaxlu moo kanaa xamuñ ñoom naa fekk na ana laa naka yàlla yaxla mu xam na sirawum seen lu nëbbu sirawum seen ak nëbbu ana laa naka yàlla yaxla mu xam ne sirawum seen ak nëbbu mooy li nga xam ne ñu ngi koy nëbbu seen bopp yàlla mu ne xam na ko wa najwaahum ak li nga xam ne ñu ngi koy diyaale seen diggante li nga xam ne ñu ngi koy waxtaan seen diggante di ko waxtaan ci secret yëpp yàlla wala ñu ngi daje di ko diisoo di ko waxtaan yëpp yàlla mu ne xam na ko wa ana laata naka yàlla alimun aji allaamul xuyóob mooy aji xam lu fàddu mu ne yàlla rek mooy ki nga xamante nii moo xam lu fàddu xay bu nag moom fi ne nit ñi daf mel ni dañ koo far xëccoog yàlla élection yi gis nga si ay nit ñi fi wax yoo xam ne yow da nga naan déedéet sax am na si koo xam ne kaamil la jël moom daf ne billaahi wallaahi taala si kaamil bii laay waat ku am looy yóbbante bale jox ko Amadou Ba ndax mooy falu su faluwut yow yàlla yaay reye ñetti fan am na si lam sa teg moo gën a garaaw sax maanaam lim si teg dem ne Amadou Ba su faluwul yàlla yow yaay reye may ma ñetti fan rey ma waaw moom loolu la wax waaw ñii naan waaw xam nga loolu waa di yee rek mën na ko toroxal ah alaamul billaahi waana laata nag yàlla alaamul xëyóob moo xam yu fàddu mu ne yu fàddu yàlla rek ko xam kon kenn wartu jël responsabilité naan nangam day xam lële day xam ni nangam bu ñëwee buñ ci waxut nanga deret ju bëri dana tuuroo te yooyu yëpp dara du si am yooyu yu mat a bàyyi xel la waaw kon xay boo ngoog yàllaa ko xam
mu ne allazina gaa ñi nga xamante ni yalmisuuna dañ lay ayibal ndax dafa amoon yeneen bi biñ daganale joxe asaka am ñu ñëw si moom am waaj ñëw si moom joxe sarax bu bëri ak ñeneen ñi ñëw di joxe seen alal naa fekkee toog fële di ko saboote naan alal ñii de alal yi ñàkk fayda yi la ñuy joxe di ko wax di ko jëwee yeneen bi far yàlla wàcc ay tontu leen moo tax mu ne allazina gaa ñi nga xamante ni yalmisuuna dañuy ayibal almutawaina ñi way coobare yi almutawaina way coobare yi si joxe mi ne moom tukkee si way gëm fi sadaqaat ci sarax mu ne ñi nga xam dañuy ayibal ñi nga xam dañuy am seen coobare di joxe si way gëm yi nga xam ne way gëm yi nga xam dañu am seen coobare di joxe seen sarax mu ne ñii gaa ñi am na ñoo xam ne ñu ngi leen di ayibal naan lii ñuy joxe amul njëriñ moo tax mu ne allazina gaa ñi nga xamante ni yalmisuuna dañ leen di ayibal dañuy ayibal almutawaina way coobare yi si joxe mi ne moom lañ tukkee si way gëm fi sadaqaat ci sarax wala si na gaa ñi nga xamante ni laa yajiduna ñu ngi ayibal wala nga ne ñu ngi ayibal allazina gaa ñi nga xamante ni laa yajiduna amuñ ilaa juhdahum dara seen kattan sa la ñuy joxe lu ñu am rek la ñuy joxe fa yasxaroon ñu ngi leen di ree minum fa yasxaroon ne ñu ngi ree minum tukkee si ñoom ñu ngi leen di ree ñu ngi ree ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal si coobare ak ñi nga xamante ni lu ñu am rek la ñuy joxe fu seen kattan yem rek mu ne fa saqiroo ñu ngi leen di ree fa saqiroo ne ñu ngi leen di ree minum tukkee si ñoom naafeq yaa ngi leen di ree di leen saboote naan alal ji ñuy joxe amul njëriñ waaye mu ne saqira sàññi na allahu yàlla minum tukkee si ñoom yàlla sàññi na leen maa mere na leen daal xam nga meram yàlla xaju si nit mu ne walawum ñeel na leen ñoom sabootekat yooyu asaabun mbugal alimun bu métti mu ne mbugal bu métti ñeel na leen mu ne istaxfir boo jéggaloo yow Muhammad lawum ñeel leen aw laa tastaxfir wala jéggaloo leen lawum ñeel leen boo leen jéggaloo yàlla wala defoo ko sax du tax ma jéggal leen waaw in tastaxfir ndem jéggal nga lawum ñeel leen ndem jéggalu nga kon istaxfir boo jéggaloo yow Muhammad lawum ñeel leen aw laa tastaxfir wala jéggaloo lawum ñeel leen du tax ma jéggal leen boo leen jéggaloo yàlla du ma leen jéggal boo leen jéggalu du itam du ma leen jéggal in tastaxfir ndem jéggalu nga sax lawum ñeel leen jéggalul nga lawum ñeel leen safiina maratan juróom-ñaar fukki yoon ndem jéggalul nga leen juróom-ñaar fukki yoon falan yaxfira den muy jéggal allahu yàlla falan yaxfira du jéggal mukk allahu yàlla lawum ñeel leen waaw mu jëfandikoo lan mu ne loo si mënta def yàlla mu ne du ma leen jéggal mukk waaw mu ne sawaawun way yemoo la alayhim si ñoom astaxfarta boo jéggaloo lawum ñeel leen am lam tastaxfir wala jéggaloo leen mu ne loolu yëpp a si yam boo leen jéggaloo boo leen jéggalul yëpp a yam du ma leen jéggal mu ne saalika loolu bi àndoon na ko ñoom kafaroo wedd nañ billaahi si yàlla wa rasuuli ak yonentam mu ne saalika loolu bi àndoon si sabab na ko ñoom kafaroo wedd nañ billaahi si yàlla wa rasuuli ak yonentam ba mu ne wedd nañ yàlla ak yonentam ba walaahu te yàlla laa yax di du génde xawma faasixiina nit ñi nga xam ne ay kàccoor lañ ñi nga xam ne way génn topp lañ yàlla mu ne du leen gindi mukk yàlla mu ne du leen gindi mukk mu ne fariha bég na almuxalafoona way wute yi si Tabuk ñi nga xam ne dañoo wute woon xarit Tabuk demuñ nee nañ bég nañ si lan lañ bég mu ne bi maqaadihim si seen toog seen ak jékki buñ jékki bañ a dem daal bég nañ ci bi maqaadihim si seen ak jékki xilaafa rasulillahi si ginnaaw yonent bi wakar yoo ñi sim nañ andi jaayidoo ba jihaad bi amwaalim seen alal wa anfusihim ak seen bakkan fi sabilillahi si yoon yàlla maanaam ñoom ñi nga xam ne wuti woon bég nañ ñoom ñi nga xam ne wuti woon nañ Tabuk buñ jékki gannaaw bu yonent bi demee ndax lan sib nañee jihaad ak seen alal ak seen bakkan si yoonu yàlla waxaaloo ñuy wax ne ilaa tanfiroo bu leen génn ñu ngi wax gaa yi ne leen bu leen génn filanri si tàngoor bu leen génn jëm si tàngoor yu Tabuk ndax foofa dafa tàng waaye yàlla wax yéen na xul waxal na leen naaru jaxanama safaraay jaxanama asadu moo gën a tar xarran si tàngoor mooy leen ne leen naaru jaxanama moo gën a tar tàngoor fuuf ñoom ñuy toog di bëgg si jihaad si seen alal mënuñee dépassé seen alal mënuñee joxe seen bakkan si yoonu yàlla ñuy wax nit ñi naan bu leen génn jëm si tàngoor yi ndax tàngooru jaxanama mu ne wax leen tàngooru jaxanama moo gën a tàng fuuf tàngooru Tabuk boobu ñuy daw waaw lawkaano doonte nekk na njëf xooxna mu ne lawkaan buñ nekkoon njëf xooxna di xam nee na buñ nekkoon di xam
ci loolu ma wax leen ne safaraay jaanam moo gën a tàng bu fekkee nekk nañ ñoo xam ne ñoo xam leen bu ko defee mu ne fal ya daa ko danañ ree xalilan lu néew ci àddina danañ ree lu néew waaye waleeb ko danañ jooy kasiran lu bëri ci àlaxira jësaan mu nekk ak fay bi maakaana sawas la nga xam nekkoon nañ yegg si bon di ko fàgg mu ne danañ ree si àddina lu néew danañ bég daal lu néew waaye danañ jooy lu bëri si àlaxira loolu nag fay la goo xam ne yàlla moo leen ko fay ngir li nga xam ne sàgg woon nañ ko ndax seen jëf yi lañ ko yóbboo seen jëf yi bande léegi nag mu ne fa in rajaaka ndem delloo na la allahu yàlla bu la yàlla delloo nga jógee koo tëboog ilaa taifatin jëm si kuréel minum tukkee si mu ne boo ba ndem jógee nga tëboog ñëw nag jëm si geneen kuréel bi tukkee si ñoom fastaxsinu ko ñu ngi lay sàkkoo ñu ngi diisu li xuró ji si génn ànd ak yow bu fekkee ba nga jógee koo tëboog boo waajaatee jëmaat si beneen xare ñoom ñu ñëw nag ne ñëw dañuy bëgg a ànd ak yow tëboog demuñoon moo tax mu ne fay rajanka ndem delloo na la allah yàlla si nga jógee tëboog ilaa taifatin jëm si beneen kuréel minum tukkee si ñoom ñi nga xam ne wute woon nañ tëboog si Medina mu ne ba tax si noo ko dañ diisu li xuró ji jëm si génn ànd ak yow xare waaye foqul waxal na leen lan taxaw du génn mukk maa yee du ngeen génn mukk maa yee ànd ak man abadan ba faw du ngeen génnati mukk ànd ak man ba faw walantu xaatiloo du ngeen xeexati maa yee ànd ak moom ànd ak man abadan ba faw waaw lan taxaw du ngeen génn maa yee ànd ak man abadan ba faw walantu xaatiloo te du ngeen xeexati maa yee ànd ak man àdduwoon ay noon du ngeen xeexati ànd ak man di xeex ay noon mukk ndax innakum nak yéen raditum gërëm ngeen bil xon di si toog mu ne yéen dootu leen génn mukk ànd ak man si xare dootu leen xeex ak mukk ànd ak man si ay noon déedéet mu ne yéen raditum gërëm ngeen bil xon di si toog day naa gërëmoon toog awala maratin sa njëlbeen bu yoon ba ba ñu waxee ne nañ dem tëbboog te kaw njëlbeen ba yéen day naa bañoon waaw kon mu ne faqon doo toog leen maal xaalifi na ànd ak way wute yi rek toog leen ànd ak ñi nga xam ne wutee nañ ko rek lu mel ni jigéen ñaa xale nga xam ne ñoom mënuñee dem toog leen comme ñoom rek waaw kon foofu la leen xamalee na nag fi mu toll nii réccu jot na xare ba jeex na boolem xare buñ doon xare si lislaam fi ne nii jeex na xare bi si mujjee léegi nag ñu ne Abdullah ibnu Salul ba nga xamante ni feebar na Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ba nga xamante ni ñi ko am ñuy wax ibnu Salul ba mu feebaree ba nga xam ne dee xam na ne moom si dee la jëm dafa yónnee si yéen sallallahu alayhi wasallam pour yonent bi jox ko mbubb si mbubba bi benn mu sol ko maanaam ñu sàngee ko ba mu ñëwee yonent bi jox ko benn mbubb doom ji la yónni doom bi mu ñëwee yonent bi jox ko mbubb mu yëg ko bi mu ko yëddee mu ne ko waxuma la mbubbam nii mbubb moom sol laa bëgg mu jox mu àgg yonent bi si mbubb ma jox ko saaba yi na ko yow naa fekk bii nga koy jox sa yëre yi mu ne leen déedéet sama mbubb mi bu ko solee bu dee buñ ko sàngee itam du ko jëriñ dara léegi nag ñu ne sax yeneen avant aaya ji di wàcc wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan yeneen bi dafa waxoon ne bu faatoon nañ ko sàngee mbubbam yeneen bi ba pare yeneen bi na ko jiite mais yeneen bi ba mu demee jiite ñu ne sax jiite na ko Seydina Omar ne foofu di discuter ak moom waaye ba mu ko jiite ba pare def ne leen sama mbubb muñ ko sàngee ak jiite gu ma ko jiite taxul mu dugg àjjana waaw taxul mu dugg àjjana léegi nag ndax moom ak naafeq xam dafa nëbbatu woon ba nga xam ne neexutoon a xam te dafa bëri mbooloo mu toppoon si gannaaw léegi aaya bi wàcc na wala tusalli bul jullee ala ahadin si kenn minum tukkee si ñoom bul jullee di kenn waaw bul jullee di kenn si ñoom ala ahadin wala tusalli bul jullee ala ahadin si kenn minum tukkee si ñoom maata koog deena abadan ba faw képp ku dee si ñoom bu ko jullee wala taqum bul taxaw ala xabri si suul ga maanaam si rob ga si bàmmeel ba bu fa taxaw daal inoom naka ñoom kafaroo weddi nañ billaay si yàlla wa rasuuli ak yonente bi ndax dañuy weddi yàlla ak yonente bi wamaatu te duñ dee woom fekk ñoom mbir moom faasiquna way génn topp lañ maanaam way weddi lañ duñ dee mukk lu ne ñoom dañuy nekk ay yéeféer waaw mu ne walaa léegi nag mu ne walaa tux jëf bu ko bu mu la yéem am wàllum seen alal ju bëri ji bu mu la yéem wa awlaadum ak seen doom yi mu ne ni maa yi de xamal ne des na nam allahu yàlla an yoansi boobu ba mu buggalee leen biyaa si loolu rek fii dunyaa si àddina
wata saqa mu génnee anfusahum seen bakkan yi moom te mbir moom ñoom kaafiroon ay weddi lañ mu ne seen alal ji bu mu lay yéem seen doom yi bu mu lay yéem mu ne xamal ne yàlla daf leen na mu mbugal rek te yàlla dana génnee seen i bakkan seen i roo te fekk ñoom boobaa ay ci kéeféer la ñuy dee rek bu keroog bu ñuy dee day fekk ñi daan kéeféer duñ tuub daal li mu ci nam mooy duñ tuub lépp mu ne way saawun silaat ndem wàccee na sóoratun saar muy alquran mu ne bu saar bi ne an amino gëm leen an amino yéen ñu gëm kon bilaay si yàlla wa jaahidoo jihaad leen maa rasuli ànd ak yenentam ba istaas naka dana diisu uloo tawli borom alal yi minum tukkee si ñoom waxaalo ñu ne sar naa bàyyi ñi nekkul ñi nekk ma alxaay dina ànd ak way toogi mu ne saabu saar wàccee digle ne yéen ñu gëm jihaad leen ànd ak yenent bi si yoon yàlla borom alal yi ñëw diisu la ne ñoom mënuñee dem ñi nga xam ne borom koom-koom lañ ñëw diisu la ne ñoom mënuñee dem na la bàyyi ñu fi rek ñu ngi ànd ak way tooñ moo tax mu ne wa izaa unsila saa su wàccee suuratun saar yi muy wax ne an amino yéen ñu gëm bilaay si yàlla wa jaahidoo na ngeen jihaad maa rasuli ànd ak yenentam ba boobaa istaasnaka dana la diisu uloo tawli borom koom-koom mooy borom alal yi minum tukkee si ñoom waxaaloo ñi ne sar naa bàyyi ñu nekku ñu nekk maal xaayidiina ànd ak way toog yi mu ne radoo de gërëm nañ bi àndi ko ne ba nekk maal xawaalif ànd ak way wuute yi ñoom daal lañ gërëm mooy nekk foofa toog rek ànd ak ñi nga xam ne wutee nañ xare ba yàlla mu ne wattu ben kaske na ala qulubihim seen xol yi foofu ñoom yàlla kaske seen xol yi foofu ñoom laa yafqahuuna duñu dégg yiw waaw mu ne laakin lu fi nekk na rasul yonent bi wala si na gaa yi nga xamante ni amonoo gëm nañ maa ànd nañu moo wala si na gaa yi nga xam amonoo gëm nañ maa ànd ak moom mu ne ñooñu de jaadoo jihaad nañ bi amwaalihim seen alal wa anfusihim ak seen bakkan mu ne wa ulaa'ika te yooyu la gaa yi loolu ñeel na xayraatu ay yiw si àddina wa ulaa'ika ñooñu gaa yi hum ñoom al-muflihuuna mooy ñi texe ñi mu ne ñi nga xam ne nag ñu nekk nag yonent bi ak gaa yi nga xam ne gëm nañ ànd ak moom jihaad nañ seen alal ak seen bakkan mu ne ñooñ ay yiw yu bëri ñeel na leen si àddina ak alaxira te itam ñooy ñi nga xam ne way texe lañ kër alaxira mu ne bu ko defee sax de préparé na allahu yàlla loolu ñeel leen mu ne yàlla préparé na ñeel leen janaatin ay tool tajiri dana mu daw min taxtihaa ci suuf tool yi al anhaaru ay sewnde xaalidiina ñu dewey benn ñiy sax foofu fiyaa si biir ajana jooju mu ne saali ko loolu alfaw si texale alansi bu màgg mu ne loolu texale goo xamante ni bu màgg la léegi nag waja addigg na almuhasiruna way ngàntal yi mooy ñi nga xamante ni dañuy ngàntal ne mënuñu dem minal axraab yi tukkee si axraab yi ñëw si yéen salaay salaam mooy axraab buñ ko waxee mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkee si araab yi kaw ya waaw moo tax waja addigg na almuhasiruna way ngàntal yi minal axraab yi tukkee si axraab yi mu ne li yësana ngir nga digal lowum ñeel leen maanaam pour ñu toog mu ne way ngàntal yi dañ dikk ngir lan léegi nga digal leen ñu toog bañ a dem mu ne waqaada toog na allasina gaa yi nga xam ne xësa boo weddi ne allah yàlla wa rasul ak yeneen tamba mu ne xare bu jotee ñii danañ ñëw di si yeneen di pour mu jox leen digal ñu toog mu ne nag ña toog mooy ñi nga xamante ni weddi nañ yàlla ak yeneen tamba yàlla mu ne sa yisi bu des na leen jotale allasina des na jotale wala dina saako jotale allasina gaa yi nga xam ne kafaro weddi nañ ñu tukkee si ñoom maa saa bu mbugal alimu bu métti mu ne ñi nga xam ne weddi nañ yàlla mu ne danaa leen jotale mbugal moo xamante ni mbugal mu métti xamante ni demuñ toog mu ne mooy way toog yooyu mooy ñu weddi yàlla te yàlla mu ne dana leen jotale mbugal mu ne nag lay sa ala don fayi dee di nekk si ku lompañu ku mel ni mag waaw wala xala mari di caagin ku feebar ku mel ni gumbaag yeneen i saaj wala beneen feebar dal ko wala ala lesi ni caagi ñi nga xamante laa yi doon amuñ maayen fi xona luñ dépassoo si xare bi xare jun bàkkaar mu ne ñii bàkkaar waru leen bu dee mag la wala ku feebar wala koo xam ne amut loo xamante ni luñ dépassoo la benn mu doon way ñàkk moom boo demee xare ji itam doo am lu di bàyyi këram
amut itam benn lu mu def si xare bi ñooñu am buñ demul amuñ ci bàkkaar waaw mu ne isa nason ba nga xamante ni laay ne biir li laay ñaan yàlla wa rasul ak yonent bi mu ne isa foofu nason laay nag biir li laay ñaan yàlla wa rasul ak yonentam la wallaahu yàlla xafuurun aji jéggale la ñaar leen rahimun aji yërëme la ñii daal yàlla du leen topp si loolu mu ne wala ala te bàkkaar warul leen ci mu ne wala ala la si na di caagin gaa ñi nga xam ne te nii isa maataw ko ndem dikka neen di tax milahum ngir nga yen leen ñu jëm si xare ba xulta nga wax ne laa ajidu aw moom ma ahmilukum lu ma leen yeen ale si moom si moom mu ne ñi nga xam ne itam dañuy ñëw ne la pour nga yen leen ñi mën a dem xare ñu ne juróom-ñaar lañu ñu ne dañuy ñëw si yonent bi pour yonent bi sëf leen maanaam yen leen daal jox leen ndimbal loo xam ne dañ ko mën a demee si xare ba yonent bi ne man de aw ma loo xam ne dinaa leen ko jox te way ñàkk la yoo xam ne amuñ lenn lañ war wala amuñ dara wala benn amuñ ñu ñàkk lañ daal amuñ lenn luñ dépassé si xare bi yonent bi ne leen fii de wax dëgg yàlla lu ma leen jox daal aw ma ko ndax fi ne nii matuwaay xare yi lii rek a fi nekk kon boobaa mu ne ñooñ tamit jéggal nañ amoon nañ yéene dem waaye biñ ñëwee wax yonent bi loolu na ko dañuy bëgg nga yem ñi maanaam nga sëf ñi mën a ànd ak nit ñi dem yonent bi ne leen loolu de wax dëgg yàlla aw ma ko waaye gërëm naa leen mën ngeen a toog ba mu ko defee mu ne wa ax yi noonu seen bët yi tafiidu mu ngi yol dina damee si rongañ asanaan ngir ak jàq mu ne ba leen yonent bi waxee loolu seen bët yi commencé di yol ak rongañ ngir jàq waaw ngir ñoom ñi ngi naqarlu liñ demut waaye nag doolee xamut moo tax seen doo maanaam ndimbal moo tolloogut foofu moo tax yonent bi jox leen ngànt waaw moo tax mu wala ala la si caagi gaa ñi nga xam ne sa ma ataw ko ndem dikkal na la li tax mi loolu ngir nga yan leen ñi ànd ak yow jëm si xare muy juróom-ñaar ñooñu mu ne xulta nga ne leen laa ajidu awma ma ahmilukum du ma leen yéen alay si moom wax yi noom seen bët dafi du mu ngay yol mi na damee si rongañ asanan ngir ak njàqare ñu ne mag xal si la bokkoon ak Suwaydu ak Naxmaan am ñu ne ñoom ñoo daan ànd ak Moussa abi Moussa Sadi ñoom ñoo daan ànd ak ñoom ñu ne waaw ak ñu ne ñetti ñooñ la ñu ne juróom-ñaar yooyu lañ maanaam si xaswatu Tabuk ba léegi ñu ne Yaamin bun Omar ak Nadir yooyu ñooñ see lañ bokkoon si ñëwoon sàkku si Yonent sallallahu alayhi wasallam pour mu sëf leen ñi mën a ànd ak way xare yi dem xare ji Yonent bi xamaleen na leen kat fi ne nii awma loo xam ne danaa leen ko jox waaye mën ngeen a toog yàlla mu ne ñooñ tamit benn bàkkaar toppul leen mu ne alaa yajidu te amuñ maa yunfiquuna luñ dépassoo maanaam amuñ luñ dépassoo si jihaad ba moo tax ñu toog yàlla mu ne du leen ko toppoo moo tax mu wax yi noonu seen bëdi tafidu mu ngi yol wala mu ngi sotti mi ne damee si ronga ñax nan ngir a njàqare alaa yajidu amuñ maa yunfiquuna luñ dépassoo si xare ba dañ ko amul moo tax mënuñuy dem mu ne léegi nag mu ne innama sabilu xamal ne yoonu mbugal ala lazina nekk na si gaay ñi nga xamante ni wala tegoo na si kaw ñi nga xamante ni yastaxsinuunaka sàkko danañ la diisu maanaam danañ la diisu si wutal xare bañ a dem mu ne ñooñ yoonu mbugal nekk na si seen kaw woom te mbir moom ñoom ax ni yaaw way koomal lañ mu ne ñoom am nañ luñ demee am nañ doole duñ demee ñii nag dañuy amul doole duñ demee waaye ñoom ñii am nañ doole duñ demee mu ne woom te mbir moom ñoom ax ni yaaw way koomal lañ raddu gërëm nañ bi andi ko ne ba nekk maal xawaalif ànd ak way wutu yi mu ne liñ gërëm daal mooy toog ànd ak ñi nga xamante ni dañoo wutee xare ba wata ba kaske na allahu yàlla wa ala qulubihim seen xol yi foofu ñoom laa yox la moon a xamuñ waaw mu ne yaxtasiroon na ñi ngi ngantal ilaykum jëm si yéen si wutee bi ñu wutee xare ba isra jaxtum ba nga xamante ni dellu ngeen ilayhim jëm si ñoom ba nga xamante ni nag ñi ngi ñëw di ngantal li jëm si yéen mooy ba ngeen xamante ni xare ngeen te boog ba ñif si
yàlla ne buñ ñëwee ñu ngi gàntandu waaye buñ ñëwee xul waxal ne laa taxtasiroo déet bu leen gàntalu lan noomi ne gëmuñ lakum ñeel leen gëmuñ leen ba leen di dëggal bu leen gàntalu amu leen benn ngàntu ndax yéen amoon ngeen koom bu ngeen demee kon bu leen gàntalu waaw xad na ba ana xibaar solo nañu allahu yàlla min axbaarikum tukkee seen xibaar bi yàlla xamal nañu ko bu yàgg waaw yàlla xamal nañu da ngeen doon tappale rek teyal bañ a dem moo tax mu ne inama sabilu xamal ne yoonu mbugal alal la si ne nekk na si kaw gaa yi nga xam ne yastasinu naka dañ la diisu si wute bañ a dem xare woowum te mbir moom ñoom ax ni yaa way kooman lañ raddo gërëm nañ bi an yekkoona ba nekk ma al xawaal fi ànd ak way wutu yi yàlla mu ne watama kaskan allahu yàlla ala xulubihim seen xoli foofu ñoom laa yax la mën a xamuñ yaxtasiroo na ñu ngi ngàntulu ilaykum jëm ci yéen isaara yaxtu ba nga xam ne del si ngeen ilayhim jëm si ñoom ba ngeen del see ñu ñëw di ngàntulu naan ñun dañuy amoon ngànt yàlla ne wax leen ne leen xul waxal loom ñeel leen ne leen laa taxtasiroo bu leen ngàntulu lan nu'mina gëmuñ lakum ñeel leen ba leen di dëggal gëmuñ leen de xad na ba ana solo nañu allah yàlla min axbaarikum tukkee seen xibaar seen mbir yàlla xamal nañu ko ala min axbaarikum tukkee si seen xibaaru mbir yi wasa yaraa gis na allah yàlla amalakum seen jëf mu ne yàlla gis na seen jëf wa rasulu ak yenentam bi itam gis na seen jëf léegi su ma turoo doona topp dañ leen delloo si dekki bu ngeen dekkee ila alimil xay bi jëm ci aji xam xay bi mooy suñ borom wa saadati ak lu feeñ waaw mu ne bu ko defee ngeen dekk ñi delloo leen seen borom fa yunabbi'ukum ñu soloo leen bi maa kuntum sabas lépp loo xam ne nekkoon ngeen tax mu leen di ko def ñu fay leen ko bu ko defee lépp lu ñu soloo leen lépp lu ngeen defoon ñu fay leen ko mu ne bu ko defee ñoom sax sa yaxlifuuna danañ gëm billaahi si àllakum ñee leen mu ne idaa inqalabtum buñ dem dellu si ngeen ilayhim jëm si ñoom danañ gën bu ngeen delsee li toxri doo ngir ñuy gaaral anum si ñoom ngir bañ ngeen yedd leen anum walis leen maa ngir bañ ngeen yedd leen daal mu ne bu ngeen delsee sax ñoom danañ gën ñëw si yéen di lay pour bañ ngeen yedd leen waaye mu ne fa ahridu du mooyu anum walis leen indoom naka ñoom bi jum sobe leen mu ne daal dëddu leen danañ sàkkoo gën bu ngeen delsee jëm si ñoom maam jógee Tabook ñëf si ñoom Medina bu ko defee mu ne li toxri doo ngir nañ gaaral anum walis leen maanaam ngir bu leen yedd daal leen bàyyi yedd gi daal yàlla ne fa ahridu du mooyu leen anum walis leen indoom naka ñoom di suñ ay sobe lañ waaw mu ne wa ma waawum seen tàpp waaye jaxanama la jësaan mu nekk fay bi maakaanu sa la nga xam nekkoon nañ yegg si boona di ko fàggu mu nekk seen fay ni lu ko waral mooy li nga xam ne ñu ngi ko doon fàggu si jëf yi ñaaw mu ne yaxlifuuna ñu ngi gëñ lëkkum ñeel leen ñu ngi gëñal lëkkum ñeel leen li tardaw ngeen gërëm anum si ñoom fa in tardaw ngeen dem gërëm ngeen anum si ñoom fa ina laa naka yàlla laa yarda gërëmut an ni xawmi si nit ñi alfaasiqiina ñuy kàccoon mu ne ñu ngi gëñ pour ngeen gërëm leen su ngeen leen gërëmee itam man yàlla duma gërëm nit ñi nga xamante ni ay kàccoor lañ léegi aaya ji si topp muy wax ñetti mbir al axraab buñ ko waxee mooy ñu dëkk si axlul baddi ñu dëkk sa àll ba si arab yi mu ne nag ñooña gëmloo leen dafa jafe ndax ñoom dañoo sori woon Madina lool pour ku leen jottali sax wax yéen da doon xaw a jafe ngir soriwaay waaye nag ñoom pour ñu gëm seen gëm dafa tar balaa ñu lay gëm seen gëm dañuy weddi ba pare weddi gu ñuy weddi dañ si boole ak naafeq mën nañu mel ni dañuy ànd ak yow waaye fañ lay roccee ko sax doo xam mu ne nag loolu axraab yi ñu dëkkee kaw nga xam ne dañu yeewu si yu bari ñaareel loo leen wax ñu weddi ko waaw léeg-léeg nga ci koo xam ne day tax si terre bi yàgg a dox da nga génn dem si village yi wax dara mën ngaa wax dara loo xam ne mën nañ laa weddi parce que teguñ si seen bët waaw léegi nag mu ne axraab yi nii ñoom dañuy tar si ak weddi waaye dañuy tar si ak naafeq neexu ñooy gëm loolu moom lu gën a yeey si ñoom daal yéen neen yàlla nee na xamuñ doytal lu yàlla wàccee lu yàlla doytal bi dëgg xamuñ ko moo tax ñu koy weddi waaw maanaam cosaan si bopp waaw kéemaan la kay waaw parce que da nga leen fekk ak ngëm-ngëm boo xam ne pour nga dindi ko si ñoom rek du yomb day xaw a jafe waaw lu ko waral nag mooy dañuy xamuñ dëgg-dëgg mbir ma waaye buñ xamoon dëgg-dëgg mbir ma rek danañ ko fekk waaw
léegi mu amoon si ñetti kuréel ñii dañuy naqadee gëmloo mu am si geneen kuréel goo xam ne ñoom duñ joxe seen alal asaka ngir naye taxoon duñ ko def waaw am si geneen kuréel goo xam ne ñoom gëm nañ bu ñuy joxe seen alal jaamu yàlla rek a tax ñu koy jox ñetti ñooñ lay wax mu ne al axraab yi mooy ñu dëkkee si kaw gi mu ne asadu way tar lañ kufran si weddi wa nifaaqan ak naafeq wala aji tar lañ kufran si weddi wa nifaaqan ak naafeq ñoom daal seen ak wedd ak seen ak naafeq lu tar la yàlla mu ne wa ajdaru la gën a yeey si ñoom mooy laa ya'lamuuna xamuñ xudooda ma daytal la nga xamante ne an sala wàccee nag allah yàlla ala rasuli si yéneen bi maanaam lu tax dañuy xamul daytal li nga xam ne yàlla wàccee nag si yéneen bi bu ñu xamoon daytal ba dëgg dañuy ko gëm mu ne wallaahu yàlla alimun aji xam la si mbindeefam hakimun aji xarañ la si njëfteem mu ne mu waxaat beneen xaaj bi ñaareel bi mu ne wa min al axraab yi am na si axraab yi man ñoo xam ne yettaxisu dañuy jàpp wala man koo xam ne yettaxis dina jàpp maa la nga xam ne yunfiqu dina ko dépassé si yoonu yàlla maxraman wala wa min al axraab am na si axraab man ñoo xam ne yettaxis dañuy jàpp maa yunfiqu loo xam ne dina ko dépassé si yoonu yàlla maxraman si ñàkk maanaam am na si ñoo xam ne dañuy jàpp ne dañuy joxe si yoonu yàlla buñ ko joxee dañuy perte wala maxraman si perte jàpp nañ ne buñ ko joxee rek dañuy perte moo tax duñ joxe mu ne waaye tarabasu ñu ngi muñandiku bikum si ñoom dawaayira mooy xew-xew jamono ñaan lii buñ ko joxee jamono mën naa ñëw métti du ñamaat leneen waaw ñoom loolu la ñuy xalaat waaye bu dee yoonu yàlla joxe rek waaye bu si xalaat leneen lii xew jamono waaw moo tax moom ne axraam na si axraam man yoo xam ne yéen tax si dana jàpp maa yunfiq maa la nga xam ne yunfiq dana ko dépassé si yoonu yàlla maxraman ngi rek ñàkk wala perte waaye tarabasu dina muñandiku bikum si ñoom dawaayira maanaam xew-xew jamono mu ne àll yàlla ne nekk àllim nekk na si ñoom daairatul saw yi xew-xew bu ñaaw mu ne ñoom daal bu dee xew-xew jamono tax mënuñuy joxe asaka yàlla mu ne xew-xew bu ñaaw dal na seen kaw moo tax àllim nekk na seen kaw daairatul saw yi xew-xew bu ñaaw wallaahu yàlla samiun aji dégg la alimun aji xam la mu ne wa min al axraab am na si axraab yi ba tey man ñoo xam ne yu'min dana gëm billaahi si yàlla wal yawmil aaxir ak bis mujj am na si ñoo xam ne dañuy gëm yàlla ak bis penc waaye teqate mu jàpp maa la nga xam ne yun fiq dee na ko dépassé wala man koo xam ne yoom dana gëm billaahi si yàlla wal yawmil aaxir ak bis mujj ba waaye teqate mu jàpp maa la nga xam ne yun fiq dana ko dépassé si yàlla xurubaatin muy jaamu yàlla xurubaatin muy jaamu xendalaay sa yàlla mu ne am na si koo xam ne wala ñoo xam ne dañuy jël seen alal di ko joxe si yoonu yàlla jàppee ne jaamu yàlla kese la waaye duñ ci seet dara waaw jàppee ne jaamu yàlla rek la wa salawaati rasuli ak ñaanu yeneen bi wala nga ne wax dañ ko joxe salawaati rasuli ak def ko muy ñaanu yeneen bi dañ ko def ngir jaamu yàlla ak ñaan si ñaanal yeneen bi rek loolu lañ ko jàppee mu ne allah dama ne inna naka loolu maanaam seen dépassé googu xurbatun jaamu yàlla la yàlla mu ne loolu jaamu yàlla la loolu ñeel leen waaye sa yudxiluhum dana leen dugal allahu yàlla fii rahma dana leen tàbbal allahu yàlla fii rahmati si yërmandeem mu ne yàlla dana leen tàbbal si yërmandeem inna laa nak yàlla xafoorun aji jéggale la ñeel ko topp rahimun aji yërëme la day na muy wax saaba yi maanaam wa saabiquuna awwaloona min al muhaajiriina ñu ne buñ ko waxee mooy ñi jiitu ñu njëkk ña seen daraja ya mooy muhaajiriin yi ak ansaar yi ñu ne mooy ñi teewoon Badar ñu ne bu dee Uhud la ñu ne ñi teewoon Uhud wala sa bayaatu ridwaan waaye lu mu si mën a namm rek ñoom la si namm sa muhaajiriin yi ansaar yi ak képp koo xam ne topp na leen si rafetal rek si nga bokk moo tax mu ne wa saabiquuna ak way jiitu al awwaloon ñu njëkk yi min al muhaajiriin tukkee si muhaajiriin yi wala ansaar ak ansaar yi wala sin ak gaa ñi nga xamante ne tabahum ñoo leen topp ba yawmal qiyaam bi ihsaanin si rafetal mu ne ñooñ de radiyee gërëm na allah yàlla anum si ñoom si topp googu ñu topp ko war a doota gërëm nañ anum si fay googu yàlla fay leen mu ne ñooñ de yàlla gërëm na leen muhaajiriin ak ansaar ak ñi leen topp di leen roy seen ak rafetal mu ne yàlla gërëm na leen te itam ñoom tamit gërëm nañ la leen yàlla defal mu ne bu ko defee wa aada préparé na lowum ñee leen janaatin ay tool tajri dana mu daw taxtaa si suufam al anaar ay sewnde xaalidina ñi dawey béel maanaam ñi dawey sax fiyaa si biir àjjana jooji te tool ya abadam ba faw
mu ne saalika loolu alfawzu mooy te alaasi bu màgg mu ne loolu tex la goo xamante ni texe gu màgg la mu ne wa mimman awlakum am na wa mimman awlakum wa min am na ñoo xam ne awlakum nekk nañ seen wàll minal axraab tukke si axraab yi mu ne si axraab yi am na ñoo xam ne ñu ngi si seen wàll wa min ahlil madinati ak ahl waa madina mu ne ñooñ de marado muuru nañu ala nifaaq si naafeq mu ne am na ñu la wër te wàll ak tukkee si waa Medina ñoo xamante ni ñu muuroo lañ ak naafeq mu ne laa tax la moom xamoo leen mu ne xamoo leen yow yenente bi mu ne ñi la wër ak ñi ci arab yi si dëkki arab yi ak tukkee si waa Medina am na ñoo xam ne dañoo muuroo ak naafeq waaw moom man awlakum ak ñoo xamante ne awlakum ñoo leen wër yaa say saaba min axraab si axraab yi wa min ahlil madina ak tukkee si ñooñ Madina maradu way muuroo lañ ala nifaaq si naafeq dañoo muuroo ak naafeq maanaam mënoo leen di gis comme ku muuroo ak malaan rek mu ne laa tax la moom xamoo leen waaw ndax na ñun tax la moom ñun yàlla tax la moom xam ñoo leen xam waaw ndax na ñun yàlla nax la moom ñoo leen xam waaye sa nuwaasi boobu dañ leen buggal maratay ni ñaari yoon yàlla mu ne ñun ñoo leen xam yow xamoo leen waaye dañ leen buggal ñaari yoon dañ leen gàccal ray leen ci àddina te danañ leen buggal ci bàmmeel mu ne dañ leen gàcceel ci àddina ray leen te danañ leen buggal ci bàmmeel mu ne su ma yore doon topp dañ leen delloo ci alaxira illa asaabi ñu jëm si mbugal asimin bu màgg bu ko defee alaxira itam su ko defee yàlla mu ne yàlla mu ne danañ leen dikkee mbugal moo xamante ni mbugal mu màgg la léegi nag ay ji ñu bëgg a jàng mu ngi wàcc ci Aba Lubaanata xam nga moom demutoon sa Tabuk mooy xare bu mujj si xare islam yi moom demutoon sa moom tamit si ñu ngàntaloon toog la bokkoon ngir alal rek léegi nag waaye nag moom demutoon naa fekk nag ku ñuy wax Kaab tamit bokkoon na si ñu ko wuti woon dañ ci àgg moom itam waaye ña nga xamante ni doon ñëwoon naa fekk wuti woon Tabuk ñoom ba ñëwee ànd nañu géej mu métti leen lool ba yàlla wàccee aaya di wane ne jéggal na leen waaw moo tax mu ne wa aqarun ak ñeneen ñi nga xam ne axtarafu reconnaître nañ bi sunu bi seen bàkkaar xalatu jaxase nañ amalan jëf saalaan si yiw mooy ñi nga xamante ne reconnaître nañ seen bàkkaar ya maanaam mooy ñi nga jaxase nañ waaw xalatoo jaxase amalan seen jëf saalaan ci lu sell maanaam seen a jiyaat maanaam seen a ñàkk a dem nga bàkkaar bañ si am te itam wa aqara ak beneen say atin yu ñaaw mooy wutee bu ñu wutee Tabuk mu ne ñoom daal am na si ñoo xam ne reconnaître nañ seen bàkkaar ñi nga xam ne jaxase nañ seen jëf di yiw xalatoo jaxase amalan seen jëf saalaan jaa ji yiw maanaam benn bàkkaar ba ñàkk a gem duñ ñàkk a dem dégg nga bàkkaar la boo ko defee itam ak beneen lan si wutee bu nga xamante ni wutee nañ xare ba waaye yàlla mu ne asa la xëy na yàlla an yetoba mu nangu tuub alim si ñoom mu ne xëy na yàlla nangu tuub si ñoom ina laa nag yàlla xafoorun aji jéggale la rahimun aji yërëme la ñu ne mu ngi wàcc ci Aba Lubaanat ak ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak moom boo ko defee ñoom dañuy demoon féetoo jàkka jara na duñ fa jógee feeg yàlla wàcceewut ak njéggalam seen kaw waaye mu ko defee bàyyi bi wàccee yeneen bi bég kontaan xam leen ne yàlla jéggal na Aba Lubaanata ak gaayam ya léegi mu ne xus jàpp léegi nag bi nga xamante ni yeewi nañ leen ndax dañuy yeewoon seen bopp sa jàkka ja bi nga xamante ni yeewi nañ leen nag ñu ne xus jàpp leen min amwaalim seen alal sadaqatan sarax tu tahiroom boo xam ne den na leen laabal watu sakim den na leen sellal bi si loolu mooy seen bàkkaar yi mu ne jël leen seen alal yi nag ñu joxe si sarax moo leen di laabal te mooy sellal seen bàkkaar dégg nga bu ko defee wasali nga ñaanal xaleen si ñoom mu wax yéen dina ko ñaanalal wasali ta nga ñaanal xaleen si ñoom nga ñaanal leen daal ina salaataka ndaka sa ñaan sakkanu yërmande la mu ne ko sa ñaan yërmande la si ñoom wallaahu yàlla sakkanu yërmande law ñeel leen wallaahu yàlla samiun aji dégg la alimun aji xam la aji dégg la li ñuy wax aji xam ne itam li ñuy jëf dara mënu ko séeréer mu ne alam yox la moo kanaa xamu ne ana laa naka yàlla woo moom yaqbalu mooy nangu atawbata tuub kanaa xamu ne yàlla mooy nangu tuub an ibaadi yi si jaamam bi wa yaqusuta mooy nangu wala mooy jàpp asadaqaati sarax
sarax yàllaa koy nangu wa anna laa naka yàlla woo moom attawaabu mooy aji nangu tuub bi arrahim mooy aji yërëm yàlla mooy kuy nangu tuub te mooy yërëm waaw yàlla mu ne yàlla mooy nangu tuub te mooy ki nga xamante ni mooy yërëm mu ne ixmaloo jëf leen lu leen neex rek parce que yaraa si xeet na gis allah yàlla amalukum seen jëf mu ne jëf leen lu leen neex rek yàlla moom gis na seen jëf wala soola ak yenente bi gis na ko wala moom noonu ak way gëm yi tamit gis nañ ko bu ko defee yéen naafeq yi wasa tura doona daneen sàkkoo delloo ngeen dekki ila alimi xay bi jëm ci aji xam xay bi wa saxaadati ak lu feeñ dañ leen yóbbu si yàlla bi nga xam ne dekki leen yóbbu leen si yàlla bi nga xam ne moo xam nëbb ak lu feeñ bu ko defee foo yu nëbbi comme ñu soloo leen bi maa ko nun si sa si lépp loo xam nekkoon ngeen tax ma loo ne di ko jëf ñu fay leen ko seen jëf yi ndax yéen a ko jëf léegi nag mu ne Kaab tamit bokkoon na si ñi nga xamante ni wuute woon nañ ko Kaab bun Malik ak Hilaal bun Umayya wuute woon nañ Tabuk ngir tayal a taxoon demuñ ñoom itam parce que ñoom abalu baax na te nii yeneen di ba mu ñëwee waxtu ak ñoom saxaaba yi kenn waxtu ak ñoom ku wax ak ñoom duñ la faale Kaab tamit looloo ko daloon moom ak Hilaal bun Umayya lu ma juróom fukki fan yeneen di waxtu ak ñoom saxaaba yi waxtu ak ñoom léegi nag loolu nag ñu jaaxle léegi nag yàlla wàccee aaya mu ne wa aqroon ak ñeneen ñi nga xamante ni wute woon nañ Tabuk ñoo xamante ni mu jaw na way yéexee woon lañ ci tuub ci jéggal leen mu jaw na way yéexee woon lañ ci nangul leen seen tuub waaw wala mu jaw na ñu yéexee li am laay ñeel mbiru yàlla maanaam ñu yéexee nangu seen tuub la ima benn yàlla wàccee aaya ne ima benn yu'asibuhum ñu mbugal leen wa ima benn yetoobu ñu nangu tuumaalim si ñoom walaahu yàlla alimun aji xam la si mbindeefam ak ki mun aji xarañ la si jëfam maanaam si njëfteem maanaam bu ko defee yàlla mu ne ak ñeneen ñi nga xam ne way yéexee lañ mbiru yàlla bu ko waxee mooy dañ leen a ñi ñoo xamante ne bañ jéggalee nii ñoom lañ si teg waaw benn dañ leen di mbugal ray leen te duñ leen jéggal benn ñi jéggal leen yàlla mooy ki nga xamante ni mooy ki xam mooy ki nga xam mooy ku xereñ kon Kaab sa ñu ko wutee woon la gis nga ko moom itam waaye yàlla mujj na ko jéggal léegi aaya ji ñuy bëgg a jàng ku ñuy wax waaw ku ñuy wax benn yahud boo xam ne Hamir ar-rahib li yakuna maxilan maanaam dafa nekkoon benn si gàttal maanaam benn yahud bu jógeekoon si diinaay yahud la dem si nasaraan léegi ba masjidul Quba mooy yéen di ba mu demee Medina jàkka jam tabaxoon mu digal yéeféer yi ne leen lu mat mu tànn fukki naafeq ak ñaar ne leen dem leen tabax si pegg masjidul Quba jàkka léegi nag loolu defut ko lu dul jéem a tàqale jullit yi lu dul lool jullit yi loolu moo ko tax a def ak weddi rek ko tax a def maanaam mu ngi xeex yonent bi daal nañ tabax jàkka si pegg jàkkaan ji ndax nit ñi génn si jàkka jooju ñëw si josam waaw mu ngi mel ni dañuy wax ne comme jàkk yi jegaante rek wala ay mbir yu nit yu meroo rek kenn ku si nekk dem tabax sa jàkkaay bopp waaw léegi nag jàkka ji bi ko yàlla waxee yonent bi daf ko digal mu dem toj jàkka ji taali ko waaw toj jàkka ji taali ko ndax bu fekkee tabax na jàkkaam ngir lan noonu ay nit wala bu fa nekkee ci ay nit la nekk rek di wax wala buy xutba mu nga sa ñoom da wax kon jàkka jooju xeeyoo na loola parce que moom indi wutul jàkka ji ngir jaamu yàlla da koo wut ngir tontu ñeneen waaw da koo wut ngir tontu ñeneen wala xas ñoo xamante ni defuñ ko dara ngir contrôle leen rek wala xeexante wala xëccoo jàkka ja benn ñi tëj jàkka ja ñee dem tabaxi feneen yooyu noonu yëpp jàkk yooyu xëyee nañu teg fa waaw ndax tëj ko dara newu ci ndax ña koy wala ñu indi fa ñoo xam ne ñoom yaa dañ jaxamu yàlla rek te yàlla rek tax duñ ci boole leneen moom lay wax si nii léegi nag mu ne àll si ne gaa ñi nga xamante ni taxasoo jàpp nañ masjidan jàkka si pegg masjidul Quba diraaran ngir ak lor jullit yi wa kufran ak weddi rek moo leen ko tax a def lor jullit yi moo ko tax a santaane ak weddi moo ko tax a santaane wa tafriqan ak tàqale bayna mu'minin diggante way gëm ak tàqale diggante jullit yi maanaam xam nga loolu day indi ak tàqali ko waaw ñii dem ci jàkka jële ñii dem ci jàkka jële day indi ak tàqali ko mu ne wa irsaadan ak
fuglu li ma ñeel képp koo xamante araba dina xare allah yàlla wa rasul ak yonente bi min qabli si njëkk ngir lan fuglu gars yi pour ñu mën a xare yàlla ak yonente bi maanaam pour ñu mën a gàllankoor yonente bi yàlla pour gën koo mën a xeex daal moo taxoon mu santaane jàkk jooju moo tax mu ne saaroon ak fuglu li ma ñeel képp koo xam ne araba dina xare allah yàlla wa rasul ak yonente bi min qabli si njëkk wala li ma ñeel képp nga araba xare na allah yàlla wa rasul ak yonente bi min qabli si njëkk ñuy tabax jàkk ja waaw maanaam ngir xoo bépp yëfeen boo xam ne tey ji xare woon nañu moom si yàlla ak yonent bi pour gëmloo ko maanaam ñooñu la bëgg a convoqué indi leen pour ne nañ xeex yonent bi waaw moo tax mu ne wa tafriqan ngir a tàqale bay na moom ñun diggante way gëm yi way saaran ak fuglu li ma ñeel képp koo xam ne araba xare na allah yàlla wa rasul ak yonent bi min qabli si njëkk mu ne wala yaxlifuna ñi ngi gëñ sax ne in aradna nammuñ ci tabax gi ñuy tabax jàkka ji illa husna dara ak njekk rek ñu ngi lay di gëñ ne ñun daal ak rafetal rek lañ si nam waaw illa husna dara ak njekk wala dara ak rafetal rek ñun daal rafetal lañ si nam kon yàlla nag wàcc aaya bi wax yonent bi ne ko laa taqum bul taxaw fii xam nga dafa waxoon ne jàkka ji pare na ko yonent bi dem jiite ji waaw pour jàkka ji am valeur daal na ko yonent bi dem jiite ji léegi yàlla na ko laa taqum bul taxaw fii si jàkka ji abadan ba faw bu taxaw si jàkka ja sa la yonent bi xeble na gaa yi dem taj jàkka ja maa bu ko lakk ko waaw mu ne ko laa taqum bul taxaw fii si jàkka ja abadan ba faw mu ne la masjidun jàkka daal aussi sa fande boo xam ne fondement nañ ko ay ponkam wala taqwa si ragal yàlla min awali yow mi mooy njëlbéenu bis ba muy jàkk ji nga xamante ni fondement nañ ko si ragal yàlla mooy njëlbéenu bis ba mooy bis ba nga àggee Medina jàkk jooju nga rëddoon mooy jàkk ji fondement si ragal yàlla waaye jàkk ji fondement wuñ ko si ragal yàlla waaw mu ne kon bu dee jàkk joo xam ne kon fondement wuñ ko si ragal yàlla ndax lañ fay jëf xeetoo ak benn ragal yàlla mu ne jàkk jooju kon yeeyee naa maa ko waaw moo tax mu ne la masjidu jàkka aussi sax ba tabaxee nañ ko ay ponka maa laa taqwa si ragal yàlla min awali yawmin si njëlbeenu bis boobu mu ne boobu mooy masjidu Quba waaw mu ne jàkka jooju daal di nga xam dañ ko fondement ay ponkam si ragal yàlla si njëlbeenu bis ba mooy masjidu Quba kon jàkka jooju sa nga sañ a taxaw jiite waaye jàkka ji bu fa dem mukk na yaa ngi koy jiite si la yénte yable ñi màbbu ko mu ne axaqu yeey na an taqoom ba taxaw axaq an aji yeela ci moom an taqooma ba taxaw julli fii si masjidu Quba te fii nekk na si masjidu Quba rijaalun ay waay ay góor yoo xam ne mu mel ni mu namm si waa ansaar mu ne laa luy foo yeeyoo taxaw mooy jàkkay masjidu Quba jàkk jooj nag ay góor a nga fa ñoom nag yii bona day nañ bëgg an yettataharoo ba laab maanaam wallahu yàlla yii baa ji bëgg la almutatahirina ñi nga xam ne way laab lañ mu ne ñoom daal dañuy bëgg a laabal seen jëmm si sobe ak si lépp mu ne ñooñu waa ansaar boo demee si jàkka ji dañ leen fa fekk kon mu ne ñooñ demee si jàkka ji moo tax mu ne yaay na tukkee si loolu an taxam ba nga taxaw fii si jàkka ji masjidu Quba te fii nekk na si biir jàkka masjidu Quba jaalu na ay waay yoo xam ne yii bon dañ bëgg an yettataharoo ba laabal wallahu yàlla wala an yettataharoo ba laabal benn seen jëmm wala seen ak sobe wallahu yàlla yii baa yi bëgg la al mutatahirina wooy laabi baax na ko def na kay daa gën xaw a guddi ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabina Tawfekh
ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.